yonent bi ñëw na. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan laa mën a siggee jàkkaarloo yow ak ni ma la waree ci seen yàlla yi ma doon tudd nu ma ko mënee. metti rek moo tax ma tàqalu koog sama sago dama doon woote wàllu rek rey nañ sama ñaari waajur sama kanam ngir rek ma war la yow yonent bi yàlla bi. fii daal wóolootul ak yéen. yonent bi digal na nu génn mag. ba ngeen toogee fii danañ leen rey kenn par kenn. na ngeen dem Éthiopie. am na foofu benn buur boo xam ni dëgg rek la xam. gis nañ seen jeexital ya topp nañu leen waaye ñun dañoo meloon ni ñuy wëndeelu ci lëndëm rek. kon ci noonu daal la leen gawar yooyu rëcce. xool leen li ngeen tuutilee di leen ñàkkal fayda rek. ndax yéen du ngeen sujjóotal seen yonent. noonu du ñu sujjóotal ku dul yàlla sunu borom. Muhammad ibn Abdullah moo wax ni moom la yàlla yónni. yonent yàlla yéen kéemaan la fi def bañ naan yonent yàlla la yow Jaafar ndax mas naa yéeg ci kaw asamaan si ndax mas naa dox ci kaw ndox mi ndax mas naa faj ku feebar ndax mas naa xoolloo gumba ndax mas naa dundal nit ku dee yéen kéemaan la fi def yow Jaafar. wax na dëgg ndax ab yonent foo mu def ay kéemaan ngir ñu xam ne yàllaa ko yónni. kéemaanu yonent bi Muhammad mooy alxuraan. ay wax la rek ay wax yoo xamante ku jàngul sax a ko wax ba noppi mu ñuy wax ne mu ngi jógee ci suñ borom ndax da nga leen di jéggal léegi sax. xam naa ne daal yàlla yónni na ay yonente yoo xam ne seeni waare day tàng ci kaw ñi gëm ngir ñu koy waxtaane ci ay kàllaama yu wuute ngir ak ñi xamul woon li jiitu. léegi maa ngi laaj ndax kéemaan yooya mën na am ba tey. di ma dégg doy na seen lay wi jubul. ñëw nañ fi ngir daw lu dul dëgg ak métti Muhammad moo wax ni dem leen Éthiopie buur ma nga fa boo xam ne ci dëgg lay dox. li ngeen di jàpp ne du yoon mooy li leen di lor. ngeen ne lu tax Muhammad yebal leen fi. te yaa ngi bokk ci waa ahlul kitaab yow gannaaw gëm nga yàlla yow da nga wattu. yow sang bi seen wax yi dafa mel ni kuy màndal ku mar rek. ñi seen lay wi dugg na ma léegi foog ma déglu leen yow Amar. yow ko baax ki yow ko tedd ki dañoo nekkoon askan woo xam ne dañoo réeroon toppi ay yàlla yoo xam ni doj la ak bant. dañ daan lekk medd di mooy yàlla dañ daan sàggane dëkkandoo yi ñi nga xam ne yàlla mën na leen gan ci wàllu wërsëg noggatu ñee yorul dara ca la yàlla yónnee nag ci nun yonent bi ci loolu lañ nekkoon ba yàlla yónnee Muhammad mi nga xam ni xam na ne ay jukkoom yu sell ak dëggoom ak njubam woo nañu ci lu xam yàlla te ragal ko te bàyyi sunu yàlla yi nga xam ni bant rek la woon ak doj. ndax da ngeen di fenloo suñu yàlla yi ñun duñu jaamu ay xërëm duñu jaamu bant wala ay doj leer gi ne ci ñoom moom la ñuy jaamu te daf ñuy dendaleeg suñu borom. lu jaam ñëpp xam li ñëpp xam yow Amar lu leen seen diine digal. xamal nañu ni yàlla nanu topp yàlla mi nga xam ni kenn rek la di julli di wax dëgg tey sàmmanteeg àq yi te matali wëllër yi ak dëkkandoo yi na ngeen moytu tuur deret ci lu dul dëgg ngeen moytu njaaloo maanaam mooy yàlla ak wax ju ñaaw na ngeen moytu sàcc alalu jirim
te ngeen moytu du taraxal jigéen. jigéen lan la seen diine wax ci jigéen. jigéen moo góor ñoo tolloo ci lislaam jigéen moo góor ñoo tolloo fa yàlla. di jënd jigéen ñi di leen dundal ba noppi di leen jëriñoo te li ngeen leen di sant buñ gantalee sax ngeen mujj jaay leen. nan nga mën a bañee jigéen ji nga xam ne moo la ëmb ci biiram ki nga xam ne moo la nàmpal ba nga nekk xale bu tuuti ba nga nekk mag tey yow Amar. lu tax ngeen jëmbat seen yàlla yi nga xam ne yàlla mi kenn moo leen di dundal. sunu yàlla ji mooy yàlla ñëpp mooy yàlla Ibrahima di yàlla Moïse di yàlla Zakaria ak Jean ak Jésus Christ duñ leen teqale ñeem yonente yooyu am na lu jóge ci yàlla ñëw ci ñoom. ku leen xamal tur yooyu yëpp. alxuraan ji nga xam ne moom la ñu yónni ci Muhammad mi nga xam ne fii lañ ko xamoon mu di jirum di sàmm ay jur. Isa si bant la daan liggéey ci suuf su màgg sax dëgg-dëgg daal moo wax ne li Muhammad indi ak li Isa indi ñi ngi bawoo ci benn leer. yow sang bi ñii de boo déggoon li ñuy wax ci yonent yàlla Isa sax du la neex. lu ngeen wax ci Isa. te ñoom nee nañ sax yonent yàlla Isa nit la rek comme ñun. wax leen li ngeen wax ci Isa. ñoo ngi lay wax li Muhammad wax ci moom mooy kàddu yi nga xam ni wax na ko ak soxna Mariam. waa laaj leen yonent yàlla Isa nu mu juddoo. ndax seen alxuraan jooja ngeen di wax indi na dara ci juddu Isa. waaw ndax mën naa ko wax bu ma ci amee ndigal. jege sil te wax. bismillahi rahmaani rahim. tudd na Mariama ci téere ba ni nga xam ni moom la génn ci biir bokkam yi dem fa sore ca la nëbbu nag ci seeni bët ca la ko yàlla yónnee ruuxam ga mu ñëw ca moom ci bindu doomu Adama mu ni ko maa ngi nekk ci kaaraange sunu borom fekk maa ngi ragal yàlla mu wax ko ndaw laa lu jóge ci yàlla sunu borom ngir jox la doom joo xam ni ku sell lay doon. Mariama ni ko man nan laa mën a amee doom te mësuma jotee ak góor te góor sax mësuma teg loxo mu ni ko yàlla lu mu bëgg loolu yomb ko te dana doon yërmande ci nit ñi te yàlla lu mu dogal rek loolu dana am. sadaqallahu al-azim. amul ci suñu diine ak seen diine lépp dig wii. yow Amar doju or du tax sax ma jébbal leen ñi. Jaafar demal yàgg ñi nga àndal dund leen ci réew mi nu mu leen soobe ba yàlla dogal seenug dellu. mbir mu mënta nekk la Muhammad mu ngi ŋàññ sunu kilifa yi ba ci dëkk yu sori yooyu loolu baax na waaye danañ ko def mu sori Màkka. waaw kan moo ko fay aar Abu Talib dañuy dogoog moom Banu Hashim ñu dogoog ñoom ak képp ku ànd ak ñoom ci Xuraysh dootuñu jaay Muhammad ak ku ànd ak moom dootuñu jënd ci ñoom duñ leen jaay kër duñ leen jaay lekk duñu seq ak ñoom dara duñu takk ci ñoom ñoom it duñu takk ci ñun te ñu jël leen nag sànni ji leen ca xeer ya wala boog ñu génn ci diine Muhammad ji.
noonu la wéyale ay ati at Muhammad ak ñi mu àndal ñuy jànkoonteeg ay nattu ak i bala waaye bi xarnub ñetteel Xadijatu ndeyi jullit yi di daj ay coono ba ni mu faatoo. at mi Abu Talib ci la génn àdduna muy naqar mu nekk atum njàqare. itam Suhayl lii lan la. dañoo bëgg a xotti luñ fi taf. lii moom dafa ruslu. dindi leen li ngeen fi taf. kenn ci yéen bokkul ci nitu Muhammad. mbir mi sax yitteelu leen. ñun danoo bañ a xeex ak ñoom. yéen a ngi nii di lekk jamono ju lenn seen askan di dee ak xiif ci montagne yi. ci kayit wi ci la ko kilifay Màkka yi signé woon. tuwun ci lenn nag te doguwun ngir soppi ko. delloon fi ngeen jóge woon. nañu ci dem. li de mbir mënu fexe ci guddi la. yéen a doon wut kéemaan gu réy ngi nii ci seen kanam. kéemaan goo xam ne ki gën a tuuti xeebu ci mbindeefi sunu borom yi moo ko def. ak max rekk tey not na leen yéen sangi màkk. seen rëy gi toroxal na leen. seen waru gi daaneel na leen. mi ngi nii tey. ak lu ngeen mën a def. seen kattan gi. seen tiitër bu rëy bi ak li ngeen tabax lépp ciy tappale mënta feeñ ci kanam màgg ak sunu borom. këyit waa ngi nii xool leen dara desu ci lu dul baatu bi yàlla bi sa tur wi yow sunu boroom. yàlla nee na lu ngeen mën a def ci àdduna ciy tappale dinaa ko feeñal ba mu génn ma def ko ni pënd buy naaw. waxi yàlla rekk ay dëgg. yéen sangi màkka amatu leen fu ngeen jëm. jamono ngi ñëw seen mbon gee leen di jeexal ba ngeen jeex takk. taxawaay bekk a màgg. Hamza mii doon rëbb gaynde tey muy rëbb ay gunóor. waaw bulul tey di ëllëg. jot na ma wax ak yéen ndax sama waxtu jige na waaye du loolu dong tax ma woo leen. dama leen a woo ngir lu gën a yéeme loolu. dama woo Muhammad ngir jubale leen. waaw moom naka la nuy woowe ci loo xamante ne bii ñun ñoruñu. léegi daal ne ko na yemale ŋàññi gi muy ŋàññi sunu yàlla yi. nanu bàyyeeg sunu diine ñu bàyyeekoog diineem. su bëggee loolu nag ñu d'accord ak moom. waaye moom benn kàddu rekk la sàkku ci yéen. moom bu sàkku woon fukki baat yu mel noonu ñu jox ko. waaye nag baatub yàlla kenn la mukk. ndax da ngeen a ñemewuleen dégg li muy wax. dëkk bii nga xam ne dafa weddi njàqare li tegaloo na démb ñàkk nañu Xadijatu nga xam ne nekkoon na di ndey ci man tey Abu Talib desewuñu kenn ci Màkka koo xamante ni wéeruwaay la wala muy làquwaay
Sinaan yonent bi de dafa bëgg a sori Màkka. léegi te bu ñu xaar. dafa bëgg a génn dem Taïf. Taïf goo nga xam ni amul Abu Sufyaan amul Abu Jahlin amul Abu Lahab.